toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. waaw xam nga léegi àdduna bi réew mu nekk la koy doxal mooy waa réew ma waaw ndax ñun bu yàgg ba léegi développement après mu ñu ngi ko basé ci ñeneen ñi tabax yi li ñuy lekk lépp léegi nag ñun li ñu suy jubluwaay mooy ñu indi ñëpp ñoo xam ne war nañoo tukki moo xam muy africain lañ moo xam muy afro américain lañ moo xam muy afro caribéen moo xam muy afro latino moo xam muy ñu weex indien ñëpp dañoo bëgg daal ñëpp ñëw Afrique mais nag bu ñëwee Afrique du ñëw ci condition pour maanaam dominer wala colonialisme wala léegi affaire corruption wala léegi dañoo bëgg ñoom ñu ñëw gisal seen bopp gis li nga xam ne kat moom dëppoo na ak ñoom li ñu soxla bu fekkee léegi liggéey la bu fekkee dañoo bëgg jënd kër bu fekkee dañoo bëgg partenaire bu fekkee dañoo bëgg takk jabar wala takk jëkkër lu mën a doon daal bu nit ñi ñëwee gisal seen bopp am seen xam-xam kenn du leen naxate ndax boo génnee fii ci Afrique comme nga dem Europe wala nga dem Amérique wala yeneen yi ñoom li ñu gëm mooy Afrique réew la kii continent la boo xam ne ni waru faa dëkk parce que léegi dañoo ñàkk amuñu xam-xam lu nekk ñuy koy wax te léegi loolu du dëgg ndax am na ci at yee passé man maa ngi doon xoolaan léegi li ñuy wax G7 mooy programme ba nga xam ne dañ koy def ci ay Switzerland yeneen ki nga xam ne moo jiite Reuters Media Company mu ne léegi li ëpp ci ñi nga xam ne man ñoo mel ni man nga xam ne dañoo njiite multinational corporation yi du ñu wax dëgg ndax ñoom pourcentage bi nga xam ne mooy revenu bi ñuy seen compagnie di am muy béyee ko Afrique du ñu ko wax adduna bi mu wax ne Reuters xam nga wax pourcentage bu kawe ne mooy consommation boo xam ne mooy béyee ko Afrique mu ne bu fekkonte ne lii ñu ngi koo wax adduna bi nit ñi dañ xam ne kat Afrique mu ngi mel ni comme yeneen yi ni mën na faa dëkk ni mën na fa am jàmm ni mën na fa am bànneex ba bëggee léegi def liggéey mun nga liggéey yoo xam ne maanaam entreprise yu baax la léegi nag loolu ñun mooy suñ jubluwaay xam ne daal li nit ñi di wax ci Afrique ci lu bon am na loo xam ne mun nañu ko wax ci lu baax su ko defee nag nga xam ne lu bon li mu ngi koy teree ñëw Afrique mu gis lu baax li su ko defee dina ñëw Afrique léegi ñun duñu ñëw fii mukk ndare ñu def li ñu war li ko dalee fukki weer ak benn yi diggante octobre daaw ba ren réew mu nekk ci Afrique 55 pays yëpp ñett def nañ ko seen contact présidentiel ministère foreign affairs ak seen li ñuy wax IT department ñetti ñii mën naa laa wanal ne daanaka weer bu jot ñu yónnee leen leetar ñu ci bëri ne nañ jot nañ mais comme bii mooy première fois ñuy koy def te nit ñu bëri danañuy wax boo xam ne neex na di diggee te duñ ko mas a def wala boog ñu wan la business bu rafet mais léegi li nekk ci seen xol bi wala boog li nekk ci seen yéena dëppoowul ak loolu tax ñun duñ leen mën a léegi wax ne ñoom d'accorduñ wala lenn mais li ñu xam mooy bu ñu xamee ñun xam suñu yéena xam suñu jëf xam li nga xam ne ñun dañoo dëggu ñëpp danañ ñëw déwén incha allahu man mën naa laa waxal ne déwén danañu am lu passé juróomi téeméeri nit ñu ñëw Sénégal ak Gambie. bu ñu baxee koo Sénégal baxee koo Gambie immédiatement li ñuy def mooy préparer déwén boo xam ne du am benn tardement balaa la 31 janvier 2023 programme bi lépp dana noppi su ko defee ku bëgg a ñëw ku nekk dañuy koy jox benn folder ne ko mu ngi ne. affaire tukki bi hôtel yi programme yi lépp dana ci nekk fees dell booy bu njëkk ñaareel bi mooy mënuñoo def lii mu réussir ndare ñu use léegi technologie moo tax léegi ñu bël léegi app boo xam ne tey boo demee download Daylight Africa mun ngaa xool fi ñu jëm lu tuddee ci nekk ci xam-xam mais boo ñu joxee 6 mois lépp loo bëgg xam ci Afrique incha allahu am nañ yéena nga xam ko lépp loo xam ne moom la waa bitim réew bëgg a xam Afrique dañ ko xam lépp loo xam ne moom la Afrique bëgg a xam ci africains yi nekk bitim réew dañ ko xam ambassades yeeg hôpital yeeg écoles yeeg lépp dañoo bëgg daal app bi moom mu nekk première plateforme pour lépp lu jëm ci Afrique ak lépp lu jëm ci africains yi loolu mooy ñaareel bi ñetteel bi nga xam ne moo ëpp solo ci li ñuy def ñetteel bi mooy ñun dañuy wax ne dañoo concentré ci affaire xam-xam
àdduna bi li ñu rawantee mooy xam-xam àdduna bi li ñu rawante mooy xam-xam ñu ngi xool ci njëlbeenu 60 bi Russie yónnee seen nit ca kaw américains yi dañoo léegi am benn jotaay ne léegi militaires yi président bi ne leen jox naa leen ay weer ngeen defar loo xam ne dina jiitu Russie ñu jox leen ay weer ñu formé compagnie boo xam ne ba ñu formé compagnie boobu internet bi ñu am ren ci foofu la baxee ko ndax américain ñoo leen ne amul benn réew boo xam ne dana ñu jiite ca kaw ñun ca kaw ci suuf si ci ndox mi ñun ñoo ko war a contrôle ndax bu ñu bëgg kenn léegi nag ñun loolu la ñu bëgg ñun ñu concentré pour jàngal suñu bokk yi nga xam ne mën nañoo jàng mën nañu am xam-xam ci matière bu nekk mais seen papa yi wala seen yaay yi wala ñu amuñu doole ndax ak fii ci Dakar ak Gambie fu nekk am nañu xale yoo xam ne li leen teree avancé mooy kenn dimbaliwu leen pour ñu jeexal université léegi nag ñun loolu lañ bëgg a dindi dañu léegi liggéey ak professeur Dramé ak liggéey ak Mr Holloway bu ko defee ñu wër adduna bi yëpp laaj leen dimbal ne leen au lieu que ngay jox lekk jox yére joxal nit ki xam-xam ñoom bu amee xam-xam moom dana mën a jox boppam lekk kon ñetti ñooñu bu ñu baxee koo fii tey moo ñetti ñoo xam ne dañ ci concentré. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.